protection to build the Thailand, it up over it. But when contenta baake mune defa contane momen benta jam ñu dajje fi nimme yaajibe safa manke mo jamaato mune societe da nga fonne nekul ni ñu bari ba ko gisano ni woyaade o kal nako mo jamaal benta way mune politicien da ko su ñewé gis li dana xamna ni ñu bari la da manke reality mune du reality nani mo be sotono mune so gisé ñu am ñi yop na ala tentu wala ba nga ñu sante yalla bari momo be jang mune kep ku fi neka e bota koor dala ko nga joge ci keer yeddi wu ne soto yaangi am dom yebadi wu ne soto yaangi am mboka ikebe jele sak je keur mu fa mo wili jamaal be jande ah mo jang ah mu len ni bari moto mo jamaal be jande mu ne ñun nit ñu bari ñofi neka la sa même fola mu ne lu bugga wax bari diam jamaal ketam ko mu ne watan bu bari amna yaay tan diko mo lu diamu ta register la ko la mu ne nit ñu bari wana ye fi register tay kiyaman fanan diamu ta la ko kiyaman ta wana ci tuti mba fulan be wakile mu ne ñun ñom ñu wak na register ñini ñu am na carte di mola ñu jox ko carte bi añanta digla men ñu ku ko wara am wanta carte fayti de mu ne du lolou moy ka wamu di roleti ka di mu ne bobu pour joxe la men nu pare ka carte fay mu ne ñu pare pour sani carte wala ki fanni ne ko ba di la UDP mu ne ñom ñoy na sen defa Allah ni kiyamano mu ne sen sun kiyamano bi ko la hanna ta yon kuma ne dimbal ko no mbitan dam kula ma mu ne sun ko oy ci safara sabu abe même focalier mu ne lum len wa UDP la koto ci UDP wala mu tognat mu ne lol moy deger bar watu ta di la pra be fale mu ne watu du am pour mu wako yop UDP le ñu lu jam fa ba nun nu narata UDP jam fa ah mu ne UDP ñu do hal ye ci pol jam fa ci sen da bo le ñu lu jam fa ba nun nana ma Hussein jam fa mu ne Hussein mo def fi fi pol mo jam fa ara nim na ko ñu lu jam fa mo le ah wala wa oto nim na ko ñu lu jam fa mo le so wa he ñu jam fa kar la ibe la kafore tay kan mo no yange ta sambor ko no akido ta baake mo no demba de fa wet lo bi mo jelle ma be ta jam mo no nyaata nit ñoo fi ñew tay akun dura daawo da nin saato ko nin tundo kan nin banko kan mo be ka wuramal mo no fum dem rek ko bi bena ko dama fa bi ka man ko le ko mo no wa bi ka no alali tulo fa mo furu ne ka mem fo ah ngen bayu sun ga yoyu de ñu de wa dangari wa ali na moy tamen jaata ak mem fa ya top mo ya top mo supi na li la moy ala kan bari wa kayra o kayra ya sodo mo no jama mamira be jant la janda samba ki yende mo no du ko bayu fi mu yobu ko kiya aba samba la nambir kama sa do mo no def ko isi bir kama fi registre sono lota nin sato ko no jang mune radio yaangi ci bir de kabi e mallo fen na foko ka adam baro le tinya na do ko ñu radio wallahi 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 ya wulu la nu nen e ko ka wulu la e ko ka wulu nyaal fo ya mbama wulu nen ya mfa wulu nen ya laslo benen nin sato ko no jang Ah wa wa acha bisu ko mo lelu deda men na mo na tan lelu deda no wallahi wallahi ali la moy iko ka mo lelu deda mo ni men yalla ko wal na ta deda no mo ne so buge defar ki nga xamne defa yahu betas welin garam bitu na fo jele mo ne wa nako ci mitin welin gara ken din dole yam kol na ba fa lañ ko murne la kor da ko no bari adam baro to winna mo ne dafa am ko kol mo ne ko delu sakker parce que adam baro du gagne bari na la diamo mamme mo ne watan bi soru da kay be kun ko men ko na bindewla mo ne tol bi nga ligey mo li ya bindela fo faade ma kun ko senen din mo ne ligey na ko defa Moli o kungo da di bindela fo fada. Mune ina mo kungo sene. Dafa am ñu liggey bobu belu tas munu ko setal. Adam baro la kungo fo na binde jenn sal fana ya bi bam binde. Mune adam baro ko la nga fa. Adu ale menke. Mune yalla lu def. Adam malaka. Mom rek momo ko ka kele.
inim malul kafa mun kuwa tede la min jada kali ko be no turan sot la nalon kalba sot la mun la min jada mun ma sin wal tenen ko am bala ramadan wallahi abadi nanal ndada ko ni djajil mun dan nan ko ni djajil yen ni nan ka no turan sa mu le no turan sot la mun electric electric wadam west coast in ko lum laftale la men jaka la hidi nyin nako adam boro be kalto men sobla jaka sob la gila ako mr jaka west coast ani bay pa man jalla ba be ta west coast ya men jaka ako la min jaka chairman wala na nim men ko nyoka di so su jaka la wo kan jere le ako ni mol ko la min jaka su ga wa ne la min jaka dem dem mer ay men mo ay sabaro men mo ak ya mante ker en ti ko na men yano wallahi wallahi agba afamu mandin kolal neke sosala mandin kala mat su neke jola abitaw nen jolal su neke ane kasin kolin siyo bela sita wallahi wallahi dolan kay ko ko man kam nin kada jerata la ko nyamoro ko nyako ko no nimman ko de mumina sitin ka fay mu gambia diuna abanta wadonko gambia anna bulano ma na fasa na nakato diala na kampenyo kay sidlawo sidlan kasidira na kampenyo kay mol ya karto diala nyadu bo karte fayole mina dol ka sele da baram be murra na kana kampenyo ko nimban ko kanja mal de tembila mbani dayila mbani